xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waaw xali jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee salaamaaleykum. waay yabaate bay bëgg a dee may wax ngay wax bañ dogu ba dog jot. góor gi. waaw. na nga def def. ça va alhamdulilah. ñi ngay seet ñu ngi doon si biir. dama ñu. n'est-ce pas yaay Paa Xaali. man la waaw. waaw yow laa doon seet de. ba jàmm da. waaye jàmm rek la yow dama la soxlaa woon sax. toogal nii bu la deful dara. amul benn problème. alhamdulilah. naka koor gi. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. mbaa sonalu la rek. déedéet. waaw koor moom mënuma sonal dama ciy xiif rek waaye du ma sonn. mais góor gi koor moom xiif ak mar la. waaw mais man dama mar de. koor mënuma sonal sama adduna mënuma toog ba koor sonal ma. waaw waaye bu weesoo xiif moom dama koy def. waaw léeg-léeg daal dinaa xiif ba lang waaye koor moom mosuma sonal sama mais góor gi nag koor moom loolu la moom vraiment. déedéet man koor du ma sonal de dama ciy xiif rek mais du ma sonn. waaw baax na kon. waaw man de samay tànk jàmm la woon. vu que dama gisoon keroog dama dugg restaurant ba fekk fa benn demande ci affaire gardiennage quoi suñu restaurant bu bees bi ñu ubbi fii. waaw. Alpha et Omega. waaw en plus ñu defaale benn boutique bu yam ci côté bi. waaw. Dija Bazar Shop. waaw. waaw dama fa ñëw la fois passée patron bi nag dem voyage mais baal ma fa benn dossier ne man naa fexe ba gisante kii ka moom. waaw woon nañ la sax jotuñu la looloo tax ma laaj ci fi nga dëkk ba def fekk la fi. sama téléphone bi kii laa yoroon Chemench. Chemench laa yoroon mais dafa fay. waaw yoroon naa benn Chemench. Chemench de góor gi téléphone yooyu nag amatul. dafa fay. maa ngi ko bëgg a defar waaye matériel Chemench seeni matériel moo amatul. loolu matériel yooyu di yomb nag. waaw. donc comme vu que dañu gisoon ne da nga demandé woon foofu. joxe woon naa fa benn bataaxal waaw. voilà jëlaguñu la ndëkk. waaw mais am nga 1000 chance pour ñu jël. waaw. parce que xam nga restauration dafa doy war plus que ñu am boutique ci foofu noonu te gis nga ne étage la ñu yor ci kaw ak ci suuf. waaw. léegi da ngay def boo ndogoo ba noppi ba suuf sedd bu la ko jot gi mayee. waaw bu fekkee liggéey bi soxal na la. waaw nga ñëw. est-ce que duñu ànd man ak yow ñu ànd dem ba foofu ma yow ñu nan dem foofu. déedéet. boo ndogoo ba pare. waaw nga ñëw ma wan la liggéey bi ni muy demee. waaw li ñuy bëgg ak li ñuy bañ. waaw su fekkente ne intéressé na la. waaw mën nañ la jël nga nekk fa. waaw parce que gardiennage sax d'habitude du ñu jël mag. waaw mais comme sonn nga si ñëw ut ay kayit yi ñu la laajoon yëpp nga andi ko fa. waaw moo tax sax ñu ne nañ xool essayer pour may la chance. waaw léegi bu ko defee ngoon boo ndogoo ba pare mën nga fa ñëw. si kattanu sunu borom. incha allah en tout cas li ma la mën a xamal mooy. lépp luñ fay def rek dinaa ko def. bu dee liggéeyu xale dinaa ko def bu dee liggéeyu mag la dinaa ko def. bu dee bu man daal li may bañ daal mooy boole ay nit di sëy laa dul def waaye lépp lu fa laaj rek man dinaa ko fa liggéey. da nga mas a liggéey gardiennage. waaw defoon naa ko waaw. nekkoon naa hôtel Via. nekkoon naa Radisson. yow yaa ko doon garder. maa fa doon garder. nekkoon naa pitaaw bi bu Sali. waaw ak Teranga tamit léegi nekkoon naa fa. formation waaw parce que dama defoon formation. 14 18 bokkoon naa ci mag ñi demoon. ci gàttal rey naa sax ci bu dee état bi moom dégg naa pour ñu jël si nit daal yóbbu la. toll ni dossier yi xam nga dossier yi moom. waaw crime boo mas a def si àddina. waaw dossier yi day fay ne. rey ma sax nit damay wax noonu waaye door naa ay nit ñu xam. da nga rey dossier yi déedéet man reyu ma kenn. da nga rey dossier yaa ngi fa tey. reyu ma dama ni. doon naa door ay nit ñuy xam mais comme ci jéggi doo nooyi. loolu yëpp def naa ko kon ñooñu dee nañ. deewuñu. xam nga état bi fi nekk nii. tubaab noonu lay xamee. dossier yu njëkk yi dañu génne waat dossier yëpp. waaw ku fi mas a rey wala nga mas fi def ñaawte. dañ lay woo waaw léegi man dinaa ñëw si restaurant bi man li mosuma jaar fenn. waaw baax na
n'est-ce pas xam nga fa parce que duñ dem maax yow benn yoon parce que mën nañ koy jox keneen. non non man maay jël waaw patron bi bu fi nekkul man maa fi nekk na sa xel da te moom nekku fi bu ndogoo rek ma ñëw. buñ ndogoo ba pare alhamdulilahi rabbil alamin. jërëjëf alhamdulilahi rabbil jërëjëf alamin. sant wi. man Ndoye la Ndoye. waaw jërëjëf man joxumpa la. jëxum Baye xaali waa xaali joxumpa. Baye xaali jëxum waaw jërëjëf. jërëjëf yàlla ñëw na de. jërëjëf la ilaha illallah. alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. ay waay am naa salaire ub ñeent fukki junni waay. am naa salaire ub ñeent fukki junni. jërëjëf. kuy tas na nga tas. kuy tas tasal. man maa Alpha Omega lay xewee waaw